Soyez les bienvenus sur Muslim Connection TV. Vous allez suivre les chroniques du Ramadan, présentées par Imam Mokhtar Diaye. Le thème d'aujourd'hui, la troisième partie des questions-réponses, relatives au jeûne du Ramadan, en français, suivi de la version Wolof. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous poursuivons notre chronique du Ramadan sur les questions-réponses. Première question. Le souk record, comme on l'appelle, est-ce une obligation pendant le Ramadan? Le souk record est loin d'être une obligation pendant le Ramadan. Certes, le mois de Ramadan est un mois de partage et de solidarité auquel nous devons tous accomplir de bonnes actions, mais envers les populations démunies et non envers des gens qui ont une situation beaucoup plus aisée que nous. Pour dire qu'il est loin d'être une obligation, c'est un phénomène de mode que les gens ont créé de toutes pièces. Et il faut le dire aujourd'hui, ce souk record porte énormément préjudice aux dames qui sont, n'est-ce pas, dans leur foyer. Deuxième question, on note, imam, une certaine paresse, un certain laxisme dans les lieux de travail pendant le Ramadan. Que dit l'islam par rapport à une telle attitude? Oui, vous savez, le travail, il est une obligation pour tout musulman sain et sauf. Car c'est par son biais que le musulman parvient à sauvegarder, n'est-ce pas, sa dignité et son honneur. Donc, le musulman, qu'il soit jeune ou pas, doit faire correctement son travail. Ce n'est pas un argument de dire parce que je suis jeune, je ne dois pas travailler ou je ne dois pas faire correctement mon travail. Le jeûne est une adoration qui rime bien entendu avec le travail. Par conséquent, le laxisme et la paresse que nous constatons dans certains lieux de travail ne sont pas du tout appréciés par l'islam. Troisième question. Quelles sont les règles fondamentales du jeûne? Oui, les règles fondamentales du jeûne sont les suivantes. Premièrement, il y a la formulation de l'intention d'observer le jeûne pendant la nuit, avant l'aube. Donc, dès l'apparition, bien entendu, du croissant lunaire, le musulman doit formuler l'intention d'observer le jeûne. Le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nous dit: Man lam yubayt as-siyama min al-layl fala siyama lah. Que celui qui ne formule pas l'intention d'observer le jeûne avant l'aube, son jeûne est annulé. Pour dire que l'intention doit se faire la nuit avant l'aube. Et une seule intention pourra vous servir durant tout le long du Ramadan. À moins que vous ayez un empêchement entre-temps. Et dans ce cas, une fois vous voulez renouveler, vous voulez continuer votre jeûne, vous allez reformuler, n'est-ce pas, votre intention de jeûne. Deuxièmement, sur les règles fondamentales, il y a l'abstinence totale de tous les organes de sens. Autrement dit, s'abstenir de boire, de manger, de s'adonner à des relations intimes, à des perfusions, des injections, entre autres. Troisièmement, sur les règles fondamentales, il y a le temps réservé au jeûne, qui est toute la journée, de l'apparition de l'aube jusqu'au coucher du soleil. 4. Il y a l'arrêt définitif des menstrues et des lochis chez la femme. Voilà donc les 4 règles fondamentales du jeûne, qui, une fois négligées, rend automatiquement le jeûne invalide. Quatrième question. À quel âge précis le musulman doit arrêter d'observer le jeûne? Là, je dirais tout simplement qu'il n'y a pas d'âge limite auquel le musulman doit arrêter d'observer le jeûne. Cela dépend tout simplement de l'état de sa santé et de son organisme. Car un vieillard de 83 ans peut être plus apte qu'un jeune de 30 ans. Ce qui fait que si la personne atteint un certain âge de sa vie qui ne lui permet plus d'observer le jeûne, là il rompt définitivement son jeûne pour donner en contrepartie de la nourriture à un pauvre pour chaque jour de jeûne. C'est ce que nous dit d'ailleurs Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Il dit que la personne âgée est autorisée à renoncer au jeûne en cas de difficulté, moyennant une nourriture aux pauvres sans plus d'obligation. Pour juste vous dire qu'il n'y a pas d'âge limite auquel le musulman doit arrêter d'observer le jeûne.
5e question. Que dit l'islam à propos d'un fidèle qui observe le jeûne mais passe toute la journée à médire aux gens? Son jeûne n'est qu'un simple abandon de manger et de boire. Il n'aura aucune récompense sur son jeûne. Vous savez, le jeûne, il signifie en arabe s'abstenir. Et quand on utilise ce mot dans sa terminologie religieuse, il signifie s'abstenir de boire, de manger, d'avoir des relations intimes et de tout autre acte responsable de la rupture du jeûne. Donc, tout fidèle qui observe le jeûne et passe tout son temps à médire, à calomnier, à mentir, qu'il sache que son jeûne n'est point valable. C'est un simple abandon de manger et de boire. Le prophète nous le dit, sallallahu alayhi wa sallam. Man lam yada' qawla zur wal 'amalu bih, falaysa lillahi hajjatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Celui qui ne renonce pas aux mensonges et aux pratiques similaires, Allah subhanahu wa ta'ala n'a nullement besoin que ce jeûneur s'abstienne de boire ou de manger. 6e question. Quelle est l'invocation à prononcer au moment de la rupture du jeûne? Oui, au moment de la rupture du jeûne, le fidèle peut prononcer cette invocation suivante. Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim. Seigneur, c'est pour toi j'ai jeûné. J'ai rompu mon jeûne en goûtant de ton bien. Accepte donc notre jeûne. Tu es certes celui qui entend tout et dont la science est infinie. Voilà la formule que le jeûneur prononce au moment, bien entendu, de la rupture de son jeûne. 7e question. Celui qui ne prend pas les repas de fin de nuit, appelé khid, son jeûne est-il valable? Oui, le fait de ne pas prendre le repas de fin de nuit n'annule et ne rend point le jeûne invalide. Mais il est vivement conseillé, n'est-ce pas, de se lever avant l'aube, ne serait-ce pour goûter quelque chose avant d'entamer le jeûne. Car cela est un acte plein de bénédictions, comme l'a affirmé le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Il nous dit tasakharu fa inna fi sahuri baraka. Prenez le repas de fin de nuit, car il est de toute bénédiction. Ce qui fait qu'il est déconseillé d'enchaîner après le dîner sans prendre le repas de fin de nuit. Nous voilà, chers frères et sœurs en islam, au terme de notre chronique. Merci et à la prochaine. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. kon ñuy wéy ci sunu question réponse yi nga xam ni mbokk yi ñu ngi koy laaj. bu ko defee question bu njëkk bi kii dafa ni ndax suukaru koor dafa nekk lu war ci weeru koor. mbokk yi suukaru koor wax dëgg yàlla nekkul obligation, nekkul farata ci weeru koor. dëgg la koor nag wax dëgg yàlla weeru solidarité la, weeru partage la, weeru jàppalante la ci def lu baax. waaye nag booy def lu baax nag da nga koy def jëmale ko ci ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, waaye doo ko jëmale ci ñoo xam ne noonu la ëpp moyen fuuf, ëpp la situation. te duñu gis ni sukkaru koor yi tey dafa dem ba jéggi dayoo, ndax tey ngis sel def ci dugg lool, di phénomène boo xam ne tey dem na ba daana ko dafa tas kër yu bëri. rawat na tey boo xoolee ci couple yi tey xeebaate gu bëri daf ciy dugg. ndax bu fekkee tey ndaw si say yóbbulu ko ay goroom wala ay njëkkeem daana ko danga ko ci xeeb. kon mu nekk loo xam ne yàlla taxut, kuy dimbale daal na ngay dimbale koo xam ne loxoom jotul ginnaawam. kon sukkaru koor yi nekkul farata, waaye daana ko phénomène de mode la rek boo xam tey dañ ko xewal, muy loo xam ne islam rafetlu ko benn yoon. kuy def lu baax daal na nga ko def jëmale ko ci koo xam ne loxoom jotul ginnaawam, te nga def ko te yàlla tax. waaye sukkaru koor moom wax dëgg yàlla nekkul farata, lu nu sos la rek, lu nu fi xewal la, muy effet de mode. ñaareelu question bi kii mu ni dañuy gis léeg-léeg ci biir weeru koor bi ñoo xam ne dañuy tayal lool, yaafus lool, rawat na ci bërëbu liggéeyukaay yi. loolu lu ci lislaam wax?
waaw xam nga liggéey moom dafa nekk farata ci bépp jullit ndax ci liggéey daan sa doole ci ngay mën a sàmme sa ngor ak sa dignité ak sa diine ba tax na kon ab jullit moo xam da nga nekk ci koor moo xam nekkuloo ci koor da nga war a liggéey def sa liggéey na mu waree tey du lay nga ni man dama woor rek du ma liggéey wala sama liggéey du ma ko def na mu waree koor jaamu yàlla la boo xam ne dafa ànd ak liggéey ba tax na kon islam rafetluwul benn yoon yaafus wala tayal ci boo wooree ku la gis yërëm la defe na nga feebar loolu du lu rafet lu islam rafetlu benn yoon kon daal koor ak liggéey ñoom noo ànd boo wooree demal nga liggéey daan sa doole loolu la la islam sant waaye woor rek daana ko tayal tëdd sa liggéey doo ko def loolu moom du lu islam rafetlu benn yoon incha allah ñetteelu question bi kii mu ni imaam lan mooy faratay koor yi waaw faratay koor waxoon nañ ko ba ci njëkk mooy yéene wax nañu sa njël benn koor ga ngay yéene te sa yéene boobu na la yóbbu ba koor gi jeex tàkk li fekk amuloo ngànt te yéene gi itam da nga koy def guddi balaa fajar ndax man lam yu bayit asuyaama mi layli fala suyaama la képp koo xam ne fanaanoo woo sa yéene sa koor du wér boobu mooy bu njëkk bi ñaareel ba mooy jamono bi nuy woor bëccëg la nuy woor kenn du woor guddi ñetteel ba mooy li nga xam ni bu fekkee jigéen la na set ci deretu règle ak deretu wasin pour mu mën a woor ñeenteelu farata bi mooy nga téye sa bopp sàmm sa mboole mi cër li ko dalee suba ba jant so yooyu mooy faratay koor incha allah ñeenteelu question bi kii mu ni ban âge la l'islam rëdd ci nit ki pour nit ki mën a bàyyi koor islam moom wax dëgg yàlla amul âge bu mu teg ni bu fa nit ki àggee rek dafay bàyyi koor daal mi ngi aju ci kattanu nit ki bu fekkee dem na ba wér gi yaramam mayatu ko mu woor wala âge am dem na ba màgget ba wér gi yaramam mayatu ko mu woor boobaa kat ci leen koy teggil koor gi waaye amul benn âge boo xam ne islam daf ko rëdd ni ku fa agsi na nga bàyyi koor loolu moom amul ndax léeg-léeg nga gis mag moo xam ne am na 83 ans juróom-ñetti fukki at ak ñett daana ko gën a wér sax xale boo xam ne mi ngi ci fanweeri at kon koor moom wax dëgg yàlla amul âge boo xam ne bu fa accès rek nit ki day bàyyi koor nit ki daal da ngay woor di woor boo demee ba sa wér gi yaram gis ni yow sa kattan mayatu la nga woor boobaa nga soogay arrêté koor gi di leele lii ibnu abbas wax li shay'il kabir an yut'ima an kulli yawmin miskin wala qada alayhi ibnu abbas mu ni ñi nga xam ne ay màgget lañu dem nañu ba seen kattan mayatu na leen woor nanu bàyyi koor ga di leel miskin juróomeelu laaj bi kii mu ni lan la islam wax ci koo xam ni dafay yendoo woor waaye li mu yendoo woor yépp mi ngi nekk ci deru jàmbur yi di jëw rek waaw kooku moom wax dëgg yàlla kooram moom bàyyi lekk ak naan kese la du ca am benn yiw du ca am benn tuyaaba ndax waxoon nañ leen ni koor la muy firi ci arab as-sawm mooy nga téye sa bopp mooy sa mboolem cër nag leen sàmm du bàyyi lekk ak naan rek waaye sa mboolem cër say bët say nopp téye sa làmmiñ moytu di jëw doomu aadama yi moytu di jaxase ay diggante moytu di sos yooyu yëpp nga moytu ko sàmm say nopp ba doo ci dégg lu xaraam say bët doo ci xool lu xaraam say tànk doo ci dox lu xaraam say loxo doo ci def lu xaraam loolu mooy koor moo tax yonent bi mu ne man lam yadaa qawla zuur wal amalu bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamuhu wa sharaabu ki nga xam ne bàyyiwul waxi caaxaan waxi mboosóor wala jëfi mboosóor mooy toog di jëw di rambaaj nekk ci grand place lu nekk nga dugg ci ku romb nga xool ka ku romb nga jël ay kàddu teg ci deram mu ne ñooñu de wax dëgg yàlla amul benn soxla ci seen ñàkkaa lekk ak seen ñàkkaa naan ñoom dañuy xiifal seen bopp rek yannu si yàlla musal kon daal koor woor ba noppi di jëw loolu na la wóor ni nga dem naan ak lekk moo ko gën juróom benneelu laaj bi kii mu ni imaam dama bëggoon nga leeral ma ñaan gi nuy ñaan ci heure bu nuy dog waa nit ki buy dog koor moom jaamu yàlla la ba booy dog wax dëgg yàlla na nga ñaan allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiul alim yàlla yow la ñuy wooral te ki sa wërsëg wii ci la ñuy doge kon yaa nag nu nangul yow mi nga xam ne yow yaay dégg lépp te yaa xam lépp ñaan la gu gàtt
kon nit ki loo yàkkamte balaa ngay dog na nga wax lii allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiul alim nga ñaan ka boo ko ñaanee ba noppi nga daal di sogay dog juróom-ñaareelu laaj bi kii mu ni ndax ki nga xam ni xëddul kooram dina wér wala déet waaw ñàkk a xëdd du tax sa koor dina wér boo xëddulee sa koor dina wér waaye nag xëdd dafa nekk sunna boo xam ne wax dëgg yàlla yonent bi daf ko digle lool nee na jógal fajar boo jógee donte mënoo lekk sax mais na nga naan ndox wala nga mos dara benn tàndarma sax baax na balaa ngay tàmbali sa koor ndax loolu yiw daf ci nekk barke daf ci nekk moo tax mu ne tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka di leen xëdd ndax xëdd barke daf ca nekk xëdd nag donte ndox ngay naan sax wala benn tàndarma ngay lekk sax baax na waaye li nu sib lool mooy enchaîner bi reer minuit rek daal di continuer yeewoo continuer sa koor loolu dëgg la sa koor dina baax yàquwul waaye nag du lu islam gërëm kon ñàkk a xëdd du tax sa koor dina wér incha allah kon mbokk yi nu yam fi incha allah ba beneen jotaay yal na yàlla may dégg ak topp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wal barakatu.